ba noppi yéege la mooy xamal la nga dem nga dem ba xam loo xam ne nit yi kese yi ñoom duñ ko mën a xam te loolu wax na ko ci ay mbindam lu bëri bëri daanaka téere boobu dinañ ko ci fekk am na fi wax ne araadi ilaahi ci xurufi guyubuhu wa rabbul araadi wa saman mufradul alam nga xam nee na ci sama mbind ci la ma suñu borom di wane kéemtaan bi mooy ray boobu ci sama mbind ci la ma ko wane te ne kashaftali kashfan yuridi man dahum wa sundani anil aadi wa tuham guññil na ma guññi goo xam ne maanaam bàyyiwul dara kashaftali kashfan yuridi man dahum lépp lu nëbb woon rek suñu borom xam na ma ko wa sundani anil aadi wa tuham te ñamal na ma ci mboolem noonu ak njuumte nee na du juum moom Sëñ Tuubaa ba tey loolu day tegtale ne du mbindeef ndax wax naa wax ne ñett yi moom suñu borom musal la ko ci mooy juum ak jaawale ak fàtte ñett yooyu nee na du ko def kon loolu ma la woon ne sëñ bi du mbindeef ndax mbindeef mu ne loolu dana ko def loolu taxut a jóg waxtaan yi mooy yéem ak sëriñ bi waaye loolu luñ mën a indi ay leeral yu bëree bëri bu ko defee wax na ne xulubu zawil imaani lillahi tansani bi xatti wa xal bi leen daa saara masruha muy la yéeme ndax dafa wax ne xolub aji gëm ji ki gëm yàlla dëgg nee na bu ne yëkkat sama xasaay di ko jàng xol bi day dellu ci yàlla ci lu gaaw dellu googu muy dellu ci yàlla nag bu saxee mooy tax mu doon nit ki àgg ci yàlla ndax àgg ci yàlla moom ñu bëri bëri xamuñu ko waaye lu yomb la àgg ci yàlla bu nit ki saxee ci jaamu yàlla dana dem ba xam ndax àgg na am àgg ndax ni ko ñëpp leerale borom xam-xam yi mooy jaam bi saa bu demee ba pas-pasam ay xalaatam ak xolam ay yéeneen lépp jëm ci yàlla rek jaam boobu nga xam ne egg na ci yàlla te képp ko ko xasida yi bu gàtt da nga xam ne loolu dana nekk ci yow moo tax loolu sëñ wax ci gaaw bi muy gaaw ci yóbbu nit ki ci yàlla loolu lay daal di feeñ bu baax a baax bu ko defee moo tax mu ne yuusul xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya sama mbind ne ne képp koo xam ne dafa bëgg ñu tarbiya ko day gaaw daal di koy tarbiya ba mu defaru ba tey képp ku bëgg ñu tarxiya ko da koy tarxiya ku bëgg a bëri ñaar yëpp tamit noonu da lay tarbiya tarxiya la tasfiya la kitaabati qaa'imatu maqaama cheikhu murabbin yahbul maqaama nga xam ne sama mbind nee na sëriñu tarbiya li daan def sama mbind moom ñoom ñoo toll nga xam ne diggante yar la tarbiya la fóot la laabal la yóbbu la ci yàlla nee na sëriñ tarbiya yu mag yi ñooñu taso bu njëkkee daan yóbboo ci yàlla lan daan def nee na sama xasida yi moom ñoom ñoo tolloo ba tey sax mu romb loolu laa di wax ne kitaabati faaxat suyuxu tarbiya ku la xayri ma suyuxu tarbiya nga xam ne nee na sax waxul sax toll ak ñoom waaye nee na romb na de romb na sëriñu tarbiya bépp sëriñu tarbiya bépp sëriñu tarbiya la nga man ak la nga mënut lépp xasida man na ko kitaabati faaxat suyuxu tarbiya ba ku la xayri ma suyuxu tarbiya kon yaakaar naa loolu leer na ba tamit ne yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid mu sax si xan kulla marid ila siwal muallami ba tey ci yóbboo gi ci yàlla ak defar gi bépp murid boo xam ne soobu na jàpp samay xasaayit nee na fa mu jëm moom mooy yóbbu ko ci albaaxil kari albaaxil xadim mu yóbbu ko ci yàlla yóbbu ko gaaw daal di koy dàqal lépp loo xam ne daa féetéeru kon bu ko defee loolu day tegtale ne amul lu gën a gaaw xasaayit yi ci yóbbu ci yàlla te bu neexee yàlla dana gën a leer bu ko defee bu ñu la tarbiya ñoom xasaayit yi tarax yàlla tasfi yàlla nga doon sëriñ bu mat sëriñ yow mi nga xam ne yaa taxoo xasida yi te sax ci da nga mujj doon nitu yàlla koo xam ne da ngay doon sëkk bu fekkee ne sax nga ci te deltuwoo ginnaaw foofu lañ la yóbbu te yaakaar naa leer na loolu ci waxi Sëriñ Tuubaa mooy dañ lay tarbiya tarax yàlla tasfi yàlla nga doon ko àgg doon sëriñ bu mag bu mat sëriñ ak ku la mën a jur bu ko defee maqaam yëpp daal di daje ci yow ndax noonu la ko nee na wasalli man fil aali wa sahbi maa wa fii tawaali fil maqaamaati maa na nga boole xeeti maqaama yi na nga leen jël dugal leen sama biir xasida yi képp ku koy jàng te sax ca nga defal ko loolu watub en la yàlla yow ma wam ko xam ni wajal makaati bi futuuxal xay bi bu ko defee loolu mooy la mu waxoon léegi ci buñ la tarbiya tarxiya tasfiya la mooy ni ngay dem ba am xay bu dem ba am baatin ndax da ngay doon koo xam ne nitu yàlla ngay doon bu ko defee maqaama yooyu ñu dajale ci nit ki koy taxaw am na ci xista bu wér boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ ba tey mu ne daa am bis mu toog moom mu daan def noonu di waxtaan ak mag ñi ba yàgg am xale bu tuuti ci ay at daal di koy romb fi mu toog di wax ak ñoom ba yàgg moom mu daal di sikki moom sëñ mag bi xaadaloo laa maxtaaraloo ko te wax nañ ne bokkutoon ci li mu daan def mooy sikki di xool asamaan xam ngeen ne yu bëri bëri da ko jaayante woon yenn saa yi mu ne ñaar fukk ak juróom ñett yenn saa yi mu ne fanweer ak ñett yooyu yëpp da cee bokkoon di séentu ak di dox di yëngal ay loxoom
ak di dox di gestu yooyu yëpp da cee bokkoon. waaye wax nañ ne bi mu toogee mag ñi di wax ak ñoom ba yàgg daa am xale bu romb tuuti lool sëñ bi si gis teen asamaan daal di sëggaat mag ñi nga xam ne miin nañ ko te taxaw moom daal di xam ne dara la ñu ne ko laajte de lii lëf la xanaa mu ne leen lëf la ndax gone ji damaa gis ñu ràngal ko li waawul xam ne moo doon laaj sama borom ci la mu nekkoon ba tax ñu ràngal ko nee na suñu borom daal di ko xamal ne da doon ijjantu sa xasida yi daa nekkoon ci sa xasida yi di ijjantu moom feragul ijji sa waaye da doon xool di ak a ijjantu moo tax ñu ràngal ko darajaay la waawul xam ne mu daal di nettali foofu ci jotaay ba maqaam moom nit ki nan la ko mën a amee mu ne mooy jaam bi nga xam ne ko judd soobu yoonu yàlla jaamu yàlla lu mat téeméeri at ba faatu te jéegu daal di ñëwaat beneen yoon muy ñaareel yoon jaamuwaat yàlla lu mat téeméeri at te jéegu defaat ko mu ñetti yoon nee na kooku mën a am maqaamaam ñu ràngal ko li wàllu xam ne muy doxantoog moom te gone googu da doon ijjantu xasida yi rek ñu daal di ko koy ràngal te loolu dana gën a leer ci kanam bu neex yàlla ndax par araf lay wax araf bu ne nangam wala bayit bu ne loolu dana gën a leer bu ko defee loolu liñ ciy déggee loolu mooy li muy faral di wax ne sama mbind mooy sama karaama xam nga karaama mooy loo xam ne maanaam nit yi kese yi mënuñu ko ci misaal bu njëkkee ne rek am ku ñëw naaw ci kaw jaww ji danañ xam ne kii li mu def nii bu dee yàlla ci yàlla la jógee dañu xam ne karaama ak dox ci am ndox li mel ni wax ak karab yooyu may xeeti karaama nga xam ne nit yi kese yi duñ ko mën moo tax sëñ bi li muy def nii képp koo xam day woy xam na ne mën ngaa woy woyu neex waaye nag woy wi eggale ci yàlla moom kenn mënu ko ku dul sëñ Tuubaa loolu moo tax mu ne karaamati xattu yadi fii xidmatil mu ay yadi fii xidmatil mu ay yadi lu ci am solo la ndax wax ne ci liggéey bi liggéey leen bi li ci gën a doon karaamaam li ci gën a doon li yéemeem mooy xattu yadi mooy mbindum loxo ba tey nee na karaamati xattu yadi bi la ruu wala xattu li yaquudu afdala boobu soo mbind mooy sama karaama soo mbind nee na moo ma ñor di ngën di topp yàlla bu ko defee leeral naa lan mooy karaama te it bu dee mbindam yu mujj yi mujj bind da ngay dem ba gis ne baatu karaama sax du ko farale waaye baatu mu'jizaat la jëfandikoo muy li yéeme ndax mu'jizaat ab yeneen moo ko sañ a wax yéen ñëpp daan ngeen téere yu ndaw yi sax dañ koy jàngal te masaale tey boo ci demee rek dana la wax diggante karaama ak mu'jizaat karaama wàlliwu ak yeneen mën nañoo def benn mbir mu yéeme waaye bi ko wàlliwu defee dañ naan karaama la bu dee ak yeneen nag mu'jizaat di sëñ moom mbindam yu mujj li ci bëri bëri mu'jizaat lay gis muy jëfandikoo xasaayid yi min mu'jizaatil muntaxa xam ne sama mbind daa bokk ci mu'jizaat yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey nee na wajal xurufi mu'jizaatin uxirat wa xayra xayratin la daykat du xirat gis nga kon baatu mu'jizaat la jëfandikoo mooy na nga def sama mbind mu bokk ci mu'jizaat yonent bi yi nga xam ne daa mujj ñëw xam ne jamono yonent bi la waroon feeñ waaye bàyyi du ma ñëw nga feeñate mu'jizaat yooyu mu doon sama mbind nga xam ne kon leer wajal xurufi mu'jizaatin uxirat wa xayra xayratin la daykat du xirat kon loolu lu yéeme la moo tax sëñ bi kenn du ko mën a nag ci benn maqaama kenn du xam lu mu doon ba tey sax da nga gis ci biir mbind yi boo yàggee gëstu da nga dem ba gis muy wax ne mu'jizaat bi gën a màgg ci mu'jizaat yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na mooy mbindam moom Sëñ Tuubaa mooy ay xasida loolu wax na ko lu bëree bëri ñu bëri loolu dina leen jaaxal waaye dana leer nañ ci seeni bopp bu neexee yàlla bu ko defee mu'jizaat yi yonent bi def bokk na ci xarweer yaakaaroo nit ñi xarweeru ñaari gaal dox loo mbët wax ak garab waaye nag ci jamono moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mu'jizaat bi gënoon a màgg nee na mooy alxuraan mooy li ne ci guddi gi la wàcc tey mooy guddi gi ñu jàpp na tey mooy guddi gi la doon xatar mooy ci gënoon a màgg ci jamono waaye sëñ nag bi mu yéegu dafa wax ne mbindam moom Sëñ Tuubaa nee na mooy mu'jizaat yi yonent bi gën a màgg sallallahu taala alayhi wa sallam bu dee ñuy laaj fi mu wax dafa wax ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa jaala hadihi alxasida akbara mu'jizaati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu doyoon na sëkk mooy akbara bi baatul akbara bi mooy mu gën a màgg waaye sax dem foofu day mel ni day gën a leeral mu ne mutaxaddimaatiha wa mutaaxiratiha mu'jizaat yu njëkk yi ak yu mujj yi na nga def sama mbind mi doon mu'jizaat bi ci gën a màgg yaakaar naa amul sikk sàkk ko ba tey am na beneen boobu mi ngi ci xasee bu mu tàmbalee ba daa yoo xam ne baaxil jamili zahara li yakama kulliyati qad zahara am na geneen boo xam ne mi ngi ko tuddee muhammadun laa moo tàmbalee maxa rasulillahi max walla achar boobu dafa wax ne bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa jaala hadihi alxatira akbara mu'jizaati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon gis nga deltuur ginnaaw
suñ moom lépp lu ne la moo ko wax bu dee wér ne moo ko wax loo ko gis benn yoon ay yoon yow moo koy gis moo defee loolu tamit day firndeel ne xasidaam mooy mu'jizaat yeneen bi bu gën a màgg danaa leeral li waral loolu bu neexee yàlla ba tey mu ne buy di wax ci tarimaam jooju daa dina katabalaahu tabaaraka wa taala anna haadihi al-xasida mooy gi mu wax léegi kutibat ala shaqay al-arshi wal kursi yi mbind ni ma bind xasida gi mu wax fas yéene bind nee na suñu borom bind na ne boo demee ars ak kursi yu da nga fekk xasida gi ñu bind ko fa mu leer nañ loolu yaakaar naa dara gënu ko yéeme te ars ak kursi yi daañu dikk ci ñoom léegi nii wa ala suraati xaatil jannati allati wa'ada al-muttaquuna wa ala jibaahi al-xuuril ayn ba tey nee na boo demee ci suraatu xaatil jannati ya mooy plafond ak photo yi ni nga ko gën a xamee nee na boo fa eggee lañ ko décoré mooy sama bind sama xasida lañ ko bind moom lañ ko taarale ba tey nee na tamit jigéen ñi àjjana yooyu nga xam ne suñ borom ma nga leen xaroo góor ñi daan jaamu yàlla tey sellal woccu leen ko nee na ñooñu seenu taar suñu borom ma ngi ko yokkee ci sama mbind moom la jël daal di koy gisee ne seeni kanam ak seeni loxo ngir ñu gën a rafet ni ñu ko xamee fii ci àdduna nga xam ne jigéen ñi bu ñu yokk seenu taar da nga gis danañ gën a xeesal danañ gën a gis danañ def tatoué mooy design seen yaram bi loolu li muy tekkale mooy Sëñ Tuubaa àdduna ak àjjana ak sawara lépp daa yemaloo ci moom lépp daa teewaloo ci moom amul lu ko ump ci mbir yi lépp da koo xam te wax na ko ndax koo xam nee na ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabiina alfa sanatin bil xaq kon kooku xam nga dara ump ko nee na suñu borom njëkk muy bind mel ni mi def nee na wuyu na ma juróom-ñaar fukki junni at doo ko bind dara loolu wax na ko ay yoon allamani llaahu al-aliima maa yashaa'u min ulum maanaam xamal na ko loo xam ne la ko soob la ci ay xam-xam loolu nag kenn xamul allamani maa kaana xablal xalqi suñu borom xamal na ma loo xam ne jiif na mbindeef lépp ñuy bind mbindeef yi suñu borom xamal na ma lépp ba tey bin bindee mbindeef yi suñu borom xamal na ko lépp àjjana ak sawara ak fépp ñoo yemaloo ci moom bu ko defee moo tax mu wax loolu xam na nekk àjjana daal di koy indi li tax xasidaay Sëñ Tuubaa yi doon mu'jizaat yi bu gën a màgg te alxuraan doonoon ko loolu la ko ñëpp xam te mu yomb a xam mooy jëmmi alxuraan yëpp daa dugg ci biir mbindum Sëñ Tuubaa te mu leer nañ fi mu ne nii alxuraan yëpp maanaam sëñ bi da koy jël def ko ci biir mbindam nga xam ne boo jàng mbindum Sëñ Tuubaa yaa ngi mel ni ku jàng alxuraan yaa ngi mel ni kuy julli yaa ngi mel ni kuy woor yaa ngi mel ni kuy natt asaka bàyyi ko dara loolu moo tax mbindam doon li gën a màgg te loolu lépp coobare suñu borom la loolu am na fu mu ko wax li wajhil karimi kuntu aktubu fa fii kitaabati atatnil kutubu sama mbind nee na mboolem xeeti téere yëpp nag ma leen indil doxañam bi leen ci sama mbind bu dee xisa yi nga xam daana faral di wax ak man ci olof mais daa am bis ñu jàng si daak fadat xilaamil yow ma bil xayray insha allah yeg fiir yab dayray bi mu jàngee mu ne leen taxaw leen daal dina fadat lu ngeen ko firee ñu laay koy wax lañ ca xam mu ne leen jublu ma ci loolu parce que boobu nekk naa ko yoon daal dina leen faa gi laa ci jublu forxaan laa ci jublu mooy alxuraan alif gi injiil raasayam gi sabuur saa tombe gi tawreet ñeenti téere yooyu laa ne seeni mbóot mi ngi sama biir xasida nga xam ne kon mbóoti mboolem téere yëpp ak leer yi mboolem téere yëpp ak njariñ mboolem téere yëpp daa nekk ci biir xasiday Sëñ Tuubaa yi moo tax xasiday Sëñ Tuubaa yi doon li gën a yéeme yëpp bu dee moom jëmmam wax na ne lépp mu'jizaat la li gën a tegtal ne xasida yi mooy mu'jizaat bi gën a yéeme dafa wax ne kulliyati mu'jizatun ta'akhkhar sama lépp mu'jizaat la ba léppam doon mu'jizaat xasida yi doon li gën a yéeme ci moom kon da nga xam ne xasidaay Sëñ Tuubaa yi mooy li gën a yéeme ci mu'jizaat yëpp loolu yaakaar naa neex naa xam sama lépp mu'jizaat nag du neex xam ci ki seetantal waaye bu seetantal dana leer lool ndax bu ne sama lépp mu'jizaat la ñu gis ko ci zaahir muy lekk wala muy woor wala muy naan wala muy julli ak mu'jizaat dañ ne mooy loo xam ne nit yi kese yi mënuñu ko ba gis sëñ bi di woor pour Mbàkke woor kon day mel ni loolu bu fekkee nee na lépp mu'jizaat la du neex xam wala sëñ bi julli pour Mbàkke di julli te sëñ bi ne sama lépp mu'jizaat la mooy li may def kenn mënu bu ko defee dañuy jàpp loolu waaye lépp mu'jizaat la lu neex xam la ndax tey boo jëloon mel ni koor ñun ñëpp maasa door mu ne naa jëndukal yow mu nga xam ne réew mi wala jaxantal fitra aw façon mi yow suñu doom yaa dina ma ak yow tey ak njëkk tey def nga sama dog mooy sumay lekk ak naan bi def yëpp woor moo ëpp leen tuyaaba kon loolu xam nga dara gën koo doon mu'jizaat ba tey mu ne hablee fil mubaahi li ujuraa ibaadikal xurbi walan ajuraa mubaaxaat yi mooy lu mel ni lekk ak naan ak sangu ak tëdd noppalu da nga ma ci defal loo xam ne sang yi gën a màgg sang sa gën a màgg bu ndee jaamu yàlla bu ñu ko mën a am ci loolu kon loolu mooy tegtal kii xalaat loolu da ngay ko def xam nga xam ne kon loolu dara gën a ko doon mu'jizaat xam ne sama lépp mu'jizaat nee naa ne si mbirum wax bu
dee wóor ni ma ko wax du ko wax benn yoon ay yoon yoon ak wala yam wala bii waab tafi aadaat yi maa raban ak abiri saadaat yi da nga ma defal ci aada yi mooy lekk yi ak naan yi ak yi ma tudd léegi loo xam ne akabiri saadaat yi mooy sang si gën a màgg mënuñu ko am ci seeni jaamu yàlla ak seeni sellal loolu da nga xam ne dara gënu ko yéene ba tey ci xesta yooyu muy waxtaan ak mag mi daa am bés mën na leen ku ci naanati sama warga wi sama attaaya yi ku ko ci naanati na ma tuddi jëfi caaxaan ndax ku ci naan benn kaas ëllëgee mal xiyaam ne na rus ngaa dekkee fa yeneen di dekkee alayhimu salaam képp ku naan sama benn kaasu warga nee na ëllëgee mal xiyaam fa yeneen di dekkee rus nga da nga koy rus a dekkee Sëñ Tuubaa wax de li tax mooy da nga leen ëpp maqaam da nga leen ëpp maqaam mu ñëw yeneen yi loolu nag li ko waral mooy Sëñ Tuubaa ji mënu suñu borom jox yor bi yeneen yëpp moom ko dana leer naa ñu ci waxtaan bu neex yàlla yor bi yeneen yëpp nee na suñu borom da ko def ak seeni maqaam ak seeni daraja kim jox ba moom lépp nag fa la neex nga def ko bu ko neexee def ko ci kaasu barga bu ko neexee def ko ci kaasu ataaya bu ko neexee def ko ci daggu mbubb te loolu leer naa ñu ndax da ne wala yab kawani ka kulli mursali yaa man nga xam te ni ujura rusuli nee na suñ borom def nga ma mel ni mboolem yonent yëpp te it yoolub yonent yi may nga ma ko man Sëñ Tuubaa yoolub yonent yëpp may nga ma ko yaakaar naa loolu leer ba tey nee na liibtu ujural anbiya wa rusuli wa sahbi wal amlaaki andal mursali nee na am naa man Sëñ Tuubaa yoolub yonent yëpp ak saxaaba yëpp ak malayka yëpp ak mursal yëpp nee na am naa seen yool daal di ne shahida lillahu bi daa wa shahida li yabdi rasula summa suhada nee na loolu mu wax noonu li muy réy réy bu ngeen ko séeréw suñ borom seere na ko te wa kafaa billahi shahida bu ngeen ko weddee suñ borom seere na ko nee na suñ borom seere na ne man am naa yool bi yonent yëpp ak anbiyaaw yëpp ak saxaaba yëpp ak malayka yëpp kon ku am seenu yool yaakaar naa fa la neex man ko faa def moo tax mu wax ne sama kaasu ataaya ku ko naan ëllëgee man xiyam rus ngaa dekkee fa yonent yi di dekkee loolu wax Sëñ Tuubaa la ba tey nee na wala jaxanta bi ka kulla shahri fawqa ibaadaati wara fi dahri nee na weeru ne nag ma ci defal loo xam ne mboolem mi defi alwara moom weesu na sax loolu alwara mooy lépp luy nooy rek daanaka ñooy ñoom ñëpp buñ maasee di jaamu yàlla weeru ne nag ma ci defal loo xam ne seen jaamu yàlla yooyu damay am lu ko kawe kon loolu yaakaar naa doy na sa kéem daal doon gi ñu doon yeneen bi moom gisaat yeneen bi ak bëggee gi la yeneen bi di bëggee moo tax mu ne sama mbind moom la suñu borom gën a bëgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla ak mboolem xeeti yeneen mbind yi nee na mbindam moom Sëñ Tuubaa moom la suñu borom gën a bëgg yeneen bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na mbindum Sëñ Tuubaa la gën a bëgg waytal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xattin wa ilallaahi ahab waytal tilaawati wa xattiya ahab min al ibadaati ilayka yaa mahab nee na sama mbind moom nga gën a bëgg yow suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama mbind moom la gën a bëgg waytal fuaadi laka yaa baaxi axab min kutubin xat unzilat min al axab loolu yaakaar naa leen na nga def sama mbind mboolem téere bu ma sa wàcc na nga def sama mbind nga gën koo bëgg yonent bi it gën a bëgg sama mbind ci bépp téere bu ma sa wàcc ak lépp lu ma sa wàcc ak lépp lu ma sa we sax yaakaar naa loolu ba tey leer na naa bu dee moom sëriñ bi xaadaloobu laahu maxtaaraloobu ndax lu ci bëri ci añ bi nag da ngay gis moom dara ji muy wax ci boppam da koy jëlaat def ko ci ak xasaay nga xam ne loolu lay feeñ loolu ci bayit du ma wax léegi ne waytal kitaabati ka kulli mursali da ngay gis mu ne wala yàpp kaw ni ka kulli mursali ñaaree duñ benn da nga def sama mbind mu mel ni mboolem yeneen yi ba tey mu ne na nga ma def mu mel ni mboolem yeneen yi loolu lépp moo koy wax boo ko defee loolu moo tax bëgg gi suñ borom gën a bëgg mboolem mbindam ak yeneen bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax ba tey mu ne moom Sëñ Tuubaa moom la yeneen bi gën a bëgg ci mboolem mbindeef yëpp suñ borom it subhanahu wa taala moom Sëñ Tuubaa la gën a bëgg ci mboolem mbindeef yëpp ba tey moo ko dane allamani bi annani ahabbu ilayhi min ghayri wa man yuhabbu li ci xasida ak shahru ramadana rabiul awal nee na suñ borom xamal na ma ne man Sëñ Tuubaa man la gën a bëgg allamani bi annani ahabbu ilayhi min ghayri wa man yuhabbu ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nii gën ji mbindeef it suñ borom xamal na ma ne man la gën a bëgg ci mboolem bi yeneen bi def yëpp kon yaakaar naa dara gën a ko yéeme nee na bu mu nekkee ci géej gi am na tubaab bu ko mos a dikkal di waxtaan ak moom boobu naa ko jéggi boobu naa ko jéggi
moo tax boo ko bëggee dëggal moom Sëñ Tuubaa xisa boobu dama ko rus naa ko génne sama gémmiñ moo tax ma jéggi ba tey nee na ma ne moom Sëñ Tuubaa xasida yi yéeme gi mu yéem moo tax boo bëggee dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo bëggee mbég te ma gën a rëy dangay laal am bindam benn nga jàng wala nga bind wala nga dégg saa boo ko defee rek Yonent bi dàqale ko sago ci mbégte te gis nga ma ne wa farat biha rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama xay sa fori at aw kutibat aw nudira ilayha abadan nag ba dunay tukki nee na kuñ fi laale sama bind ci jàng siiw na loolu ci ne tarbiya da cay gaaw am murit mooy yàq ko defar ko ba mu doon murit bu sóobu mu am yitte bu dee faate bu bés bi mel na ni day setal nit siiw na ci loolu ci bu dee nur daal ne li ma ci xam mooy boole na leen ci gaaw boole na leen salaamaaleykum. beneen bi si topp mooy ndax murit bi mën naa ko xasida yi rek te bañ alxuraan bañ di ko yàq. loolu it Sëñ Tuubaa dégg ndax fi ne booy xool waxtaan wi moo jëm ci xasida moo tax lu ñuy wax maanaam waxtaan moom noonu la fi ne bu ñu la waxtaan loo ci misaal Cheikh Ibrahima Fall andil njariñu Cheikh Ibrahima Fall yëpp wax ko bu ñu la waxtaan loo ci maam Thierno bu ñu la waxtaan loo ci xasida andil njariñu xasida yëpp wax ko waaye firiwut ne murit ba xasida képp la war a jàng loolu ndigal Sëñ Tuubaa téere boo dem da nga fekk Sëñ bi digle jàng alxuraan fi ne ni ngay takkoo ak xasida yi noonu nga war a takkoo ak alxuraan ñoo am benn nag xasida ak alxuraan ñu leen fi ne njariñ loo digg ñu wax ci alxuraan mi ngi ci xasida njariñ lu nekk ci xasida mi ngi ci alxuraan sëñ bi ñaari la bëgg ñu boole bu ko defee da nga doon sax ku kaamil boo jekkee jàng xasida kese jeexee ja da nga di xamee bu yàggee ne loolu gën am mën na laa yóbbu koo xam ne amaana du gën wala boog ci zaaki du gën mën na laa wëlbati sax sam xel nga jëm ci yeneen bu dee boo boolee ñaari nag moom dana la matal dana la mën ñu mos wasalaamaaleykum. ci loolu la ñuy jaaree itam di la laaj ndax léegi si gis nañu murit yu bëri yoo xamante ne nii dëgg mën nañu sëñ bi waaye dañu ciy boole yoo xamante ne nii sëñ bi diglewu ko lu ci mel ni gàncax xasida yi am na ñoom dañuy taamu wut di fekk te loolu gisuñu ko fenn te gisuñu ñi toppoon seen biir gisuñu ko ci boo xamante ne nii doon na bëgg sax bay yëngal ak tànkam wax ma laa di fekk na loolu yàqu jàmm na la wala nit ñi dañoo réer xamuñu loolu daal bëgg nañu itam nga téyal mu ci tuuti bu fekkee mën naa kii ne nag bés bu am na ak tarjumaan gis bu waxul gis bu waaw bu dee xisee dana ko toll ne am na tarjumaan waaye maam Thierno moo ko dindi woon bi ko sëñ bi laajee lu tax nga dindi ko mu ne ko damaa bañ mu di gis ko beew ba dootuñu jaamoon yàlla moo tax ma dindi sëñ bi ne ko suñu borom damaa xamaloon ne loo def ma ànd ak yow mu daal di koy noonu moo tax siiw na naa mën a tarjumaan waaye dañ koo dindi loolu nag bu doon wér ndax doo gis ci mbindum Sëñ Tuubaa li nga mën a dëggal daal man ko wax mu doon wér moom mooy loo xam ne ko ci seen bind ko ni ki bay di ma doon wax léegi nii moom loo ci mos a wax dara ci bind lu seen bindum nag moom dañ ko wax ni ci xese rek moom da nga ko mën a jàpp ni rek waaye nag tax ma mën caa dugg wasalaam. waaleykum salaam macha allah ñooy nga jaajëfal bu baax